yow yow señ bi man ma ngi ci auto man lu leer la ko ma ngi ci auto yeen day ni jox nit auto ba paré gan foyu lañ ko dara diko topo gan man ma ngi ci auto da ngay def ndank da ngay mëna def ndank mënu ko nga bako man ma ma ngi ni ubina ko bo ya ngi ni fi dañuy pose dañ doon agni defal ndank li lan la ma ngi ci auto ba ba légui da ngay def ndank rek man mo amu ben problème ku nek xamna ma fi liggéey rek lay def waw salam baxna may mo mënu alaykum salam may diglu def ku bax ci ziar santu wa fal yaram ni lay jamm da xam ko fal ya ci jamm santu alhamdullilah man tan bu yalla ñu def dama ñewon ci ci ben société waaw waaw do wut liggey waaw deug yalla waaw da nga yalla dafa dogal waaw deug yalla yoruma dara te man ma ñu bëgg li ndaysan te man mënu ma ñaan ko graw graw xamna ni ndaysan sa xol deug yalla luma fi yor da ki gisu mo ma ngi ci ki gisu deug yalla dina jëf fa dina jëf yow mo jëf dina jëf parti rek señ bi mon kay wu ko ah dina ko bu baax ko dina ko bu baax ko da nga torop way wu mo waaw amul solo su aduna mom terang mom waaw dina terang rek koy fay waaw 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 deug yalla waaw waaw ba tax na nak waaw mon tamit waaw amna lo xamanteni dal yoron na ko fi way ci carton yalla ak yonante bi di ngay liggey te yow mécanicien ngay liggey waaw lu leer la lolou xamna lu leer lu nga amna ci gis nga li man mala ko def mala ko def waaw seigne fall legui lu ko def li takkar rek seigne takkar rek amul solo takkar rek yow ku bax nga wallahi ku bax nga yow ndaysan ku bax nga yow tamit yalla na yalla defal sutura jerejeuf ndaysan ki bax na mo seigne waaw bu de yor nga fofu 10000 do ma dimbalé rek da jox ma 10000 10000 waaw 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 ma ngay 10000 de ma ngay 10000 de ndaysan yeen da ngay na bax ma ngay 10000 de woy mom wa ma ma ko li ma ko ci señ wa yora to le wa wa ma ngey ki de intu de iphone ma ko le yora le wa ma ngey benen de ko ma ngey benen de waye benen de waye benen de nam dinen ma ci wona baye yow ku bax nga de ma yoro lenen fi lenen kay fi ni ah sama dal dede amu solo dal ni mon nga ka sol de waaw jere jeuf seigne jere jeuf fa jere jeuf